mon frère dafa am loo xam ni dans un pays kenn du ko wax. kenn du ko wax. dans un pays il faut mu am ay tabou. Sénégal force bi ñu mos a am mooy dañu mos a am ay tabou. mooy luñ dul wax. voilà luñ dul wax. muy lu jëm ci diine lu jëm ci suñu mag ñi lu jëm ci suñu cosaan tabou dafa baax. ak tabou. voilà non tabou dafa baax parce que gis nga boo violé tabou yi rek mooy daaneel nga garde-fou yi xam nga nan lañ mel ñun sénégalais yi peuple bu yiw lañu xam nga yàlla def na dem na 54 pays Afrique yëpp dem na République arabe sahraoui démocratique pour te dire que man faat bàyyi ma benn pays Afrique mais façon nit ñu baax ñi ma gis Sénégal je ne le dis pas parce que sénégalais on a nos défauts façon mag ñu baax ñi ma gis Sénégal façon kilifa yi ma gis Sénégal façon ay nit ñu mën a wax ñu baax lu baax ñi ma gis Sénégal néew na réew yu mu am non c'est vrai c'est-à-dire que li ñu am li tax mënuñu ko apprécier mooy dañ ko dul comparer ak ñeneen ñi te li tey réew mi ba léegi mooy tabu yi ñu amoon jàpp ni am na kilifa yoo xam ne kenn waru leen laal jàpp ni am na question yoo xam ne bokkul ci débat public bi gis nga loolu c'est important parce que lu tax tey français yi li ñuy rëy làmmiñ doo dégg mukk ñu wax lenn yi ci affaire du génocide juif jamais duñ ko mës a wax loolu am na lu muy signifier américains yi li ñuy rëy làmmiñ seen presse li ñuy bari wax bu ñu jàppee ni nii ça relève de ce qu'on appelle l'intérêt national des États-Unis duñ ci am dara luñ ciy yàq wala luñ ciy wax ñun nag loolu lañu amoon loolu nag mooy dañ loolu nag tey ça doit être au moins fanweer wala ñeent fukki yoon ma wax ni may wax ci média ñu may dégg ma ne leen violence bi nekk ci webu Sénégal bi il faut ñu régler ko boobu Pastef amagul sax parce que grand violence physique boo gis violence verbale lay commencer maanaam xeex boo gis ci saagante lay commencer wala xuloo wala xastante wala wax ju dëgër ñun nag dañu bayal nit ñi di saaga violence webu Sénégal amul fenn même réew yi nekk en guerre sax amul fenn fii da ngay gis nit ubbi sa site jël jabaru jàmbur wala doomu jàmbur wala jëkkëru jàmbur wala yaayu jàmbur wax ci lu la neex te dara du xew dara loolu Sénégal rek la am jël sa vidéo saaga ku la neex def n'importe quoi saaga ndey saaga bàyyi def après rien violence boobu nag la Pastef capitalisé au fait parce que xam nga boo ñëwee société boo xam nit ñi dañoo mer nit ñi amuñu liggéey dëkk bi metti na affaire yi tar na mu leen ni xol yi jóg nañ saaga dafay bokk ci li nga xam ne nii ñenn ñi dañ ko soxla comme li tubaab di wax exutoire qu'est-ce que Pastef a fait Pastef dafa ñëw comme ni ma ko waxee fii ci livre bi homo Pastefensis mooy koo xam ni dafa ñëw fàtte suñu passé ñoo xam ne ñun li fa daan xaw ak yëpp seen yoon néew ci li may woowee naan c'est des gens qui manquent d'intelligence sociologique maanaam suñu sociologie suñu société ni mu tëddee woon ak li ñuy bañ ñi ñuy respecté ñoom bi ñu ko ñëwee saaga sax sëriñ la ñuy ko commencé saaga tu comprends donc tabu yi di sauté non mais c'est la vérité tabu yi di sauté ndànk ba ñu agsi ci situation bi léegi nag quelle est la conclusion gis nga ñaari affaire rek a mën a am mon frère soit tabu yi nga xam ne moom lañ gëmoon kenn mësu ko laal ñëpp respecté ko ñu fondé ci suñu dund ñu continuer ko respecté Sénégal dem wala boog ñu jàpp ni ñun ak réewu Afrique yëpp ñoo yem c'est-à-dire li nit mën a def fële sax yaayam wax mu ne ko waxoo dëgg wala nijaayam wax mu ne ko waxoo dëgg wala par exemple société yoo xam ne amuñu benn repère ñu jàpp ni ñun ak ñëpp a yem bu ko defoon li ñu amoon te moo ñu téye woon xëy suba ne meles mu jeex donc léegi nag réseaux sociaux Sénégal en tout cas man li ma gëm mooy suñu bëggee réew mi nekk ci jàmm
suñu bëggee réew mi continuer jàpp unité am il faut ñu régler ko mon frère partout dans le monde partout loolu phénomène la foo dem ci àdduna bi jeunes yi dañu mer seen mer yëpp ñu ngi koy défiler ci réseaux sociaux yi partout amul benn jeunesse dans le monde boo xam ne nii merul te du exprimer meram ci réseaux sociaux yi xam la ma différence Sénégal parce que Sénégal dañuy mer am ñoo xam dañuy ñëw ci réseaux sociaux yi na leen dem leen taal mais dem leen taal ku ko waxoon ci beneen réew di nga dem fanaan sa kër normalement mais dem leen taal nañ leen dem taal nañ leen lakk nañ leen man des fois damay gis par exemple j'ai vu des bàyyi ko mu terminer rek grand. j'ai vu des vidéos par exemple j'ai vu des vidéos par exemple yoo xam ni ñi ko def ñu ngi États-Unis wala Canada mais dem leen taal tel lieu gars yi bu ngeen gisee fii dem leen taal mais dans quel pays au monde tey ngay taxaw naan dem leen taal mais les législations là sur le terrorisme lu muy jariñ man boo taxawee boo nekkee Canada nekkal pôle nord su ma nekkee président nga ni dem leen taal safara sax boo fa nekkee naa la jël. mais convention yi ñëf yëpp pour le contre le terrorisme pour lan la. foofu dafa am. d'accord dafa am ñaari points yu ma déranger. parce que